jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen di jaajëfal bu baax comme ni ma ko faral saa su nekk kilifa yi wala sëriñ boo xam ne dama laa dal ci biir site bi rek saa su nekk damay bëgg ñu yaatal ci xam-xam sëriñ maam Cheikh nag moom laa fas yéene dalaat tey ñu waxtaan ci ñaan ak paj bi nga xam ne saa su nekk mu ngi ciy yëngatu di ci def résultat yu am solo. seet gu leer goo xamante ni da ngaa bëgg a seet. ñu wax la say mbir wax la lu leer. nga xamante ne yow doo ma wax dara ci yow. waaw ma seetal la seet goo xam ne dama lay tuddal tur. seet goo xamante ni ay tur. waaw man duma lay yem ci lii ak laa. képp koo xamante ni bëgg nga seet gu leer. seet goo xamante ni daf lay tuddal tur laa. waaw da ngay woote ci 78 138 38 70. xam nga man lan laay seete. waaw lii nii ngay gis. waaw bopp seko la seko. seko de moom mën na wax de. seko mën na wax lool moo tax yow du ma la laaj dara. waaw tarkal la. soo ma woowee rek. du ma la laaj dara daanaka li ma bëgg xam ci yow lépp ci bopp seko bi laa koy jaar xam ci. ay tur sax boo bëggee ma tuddal ko ay tur. jëf waay. seet gu leer nag. waaw xëy na man vidéo yi may def ci wàllum seet. tax na fi ngeen dem ci Facebook bi fekk fi samay vidéo nit ñi jël samay vidéo di ci def seeni numéro. loolu dan ma cee woo ba sonn. ay boy yoo xam ne genn wàll gi ñi ci ëpp. ñii Kaolack lan dëkk wala ci côté boobu ci côté Saloum bi. waaw ndax koo ci woo rek boo ko laajee fu mu dëkk côté boobu la lay wax. nan bàyyi man benn numéro laa am. wala ndeysaan. muy 78 138 38 70. waaw. bépp vidéo bi ngeen gis bu dul bii. bu dul numéro bi nekk ci. ay numéro Tigo ak numéro Expresso ak yooyu yëpp du sama numéro. waaw. loolu maa ngi ciy ñaan nit ñi ndax man dama cee wax ba sonn. wala ndeysaan. waaye daal sama vidéo yi ñu ngi koy jël di ko def ci Facebook bi di ci def seeni numéro. waaw numéro yooyu du man. bu fa joxe sab xaalis tamit foofu nga ko joxe. waaw bu nekkul waaye bu nekkul compte 221 people rek. waaw bu nekkul compte 221 people tamit nekkuma fa. jaajëf. moo tax képp koo xamante ne bëgg nga seet gu leer. lii ma téye bopp chocolat. man dama lay seetal ba tuddal la ay tur laa. jaajëf. bu dee dafa am ñu nekk ci sa entourage di la yàqal. di la def naka su dul noonu. waaw dama lay wax diw ak diw ak diw ak diw moytu ko. jaajëf. bu dee ñu baax ci yow mën la diw ak diw ak diw jàpp leen. loolu seetu bopp seko bi boo koy def. jaajëf jërëjëf am na solo aca cheikh bi ñu ñëw ci wàllum protection mu di kaaraange nga xam ne doon na lu am solo nit ki war na koy sàkku fu nekk. lii ma téye nii signal la. am na ndomba gu may liggéey goo xamante bu ma paree. waaw damay jël ci dégg signal yi. waaw def ko ci ndomb gi boole ko moom jox la ko. nit mun ci yow dara. tarkal la. jéem bàyyi. am na ci sax ñoo xamante ne dañoo bëgg kaaraange ba buñ jaaroon fii duñ bëgg kenn ku leen tudd. waaw. moo xam ngay def naka su dul noonu moo xam nga nekk ci beneen dëkk boo xam ne sax yow da ngay liggéey sax loo xam ne dañ koy tere wala dara. waaw. lii am na xeet ndomb goo xam ne bu ma la ko ca defalee. xam nga signal mën naa romb fii kenn du ko tudd kenn du ko daas. mën na fee romb ba jàll nit du ko yëg sax. walay. ndomb googu boo ko takkee. waaw. loo mën di def ak loo mën di yor moo xam lu ñuy teral moo xam lu mën di doon mën ngaa romb contrôle ba jàll te duñ la gis. jaajëf waay. waaye loolu nag ci signal bi lañ koy liggéeyee. walay ndeysaan. loolu da lay aar. lépp loo ragal wala lépp looy bañ même nit ki sax boo bañee mu gis la. waaw. bu ma joxee defaree ndomb ga ba jox la ko mën ngaa dem ba romb fa te duñ la gis. loolu am na solo mooy signal bi. macha dañ allah ciy liggéey tamit kaaraange goo xamante ne nii. waaw bu ko see nekk ci yow. ku lay jéemal lépp kenn mun laa jéemal lu egg ci yow. macha allah. signal bëriwut kattan waaye. ñi ko mënal dara ci rab yi bëriwut. bëriwut de. tarkal la. waa noob moom. dama koy wax rek képp koo xamante ne da ngaa bëgg a juboo ak sa borom kër. wala képp koo xam ne da ngaa bëgg a juboo ak sa nekkaale. waaw. wala képp koo xam ne da ngaa bëgg a jubóole ak sa famille. am na ci noob goo xam ne 3 fan lañ koy liggéey. waaw. tarkal la. képp ku bëgg a juboo ak sa borom kër wala ku bëgg a juboo sa nekkaale. wala sëy boo xamante ni da ngaa bëgg mu takk la waaye na du la takk. waaw. wala yow mi nga xamante ne sa njaboot dañoo jubóowul nga bëgg leen a boole. noob gi ma ci liggéey 3 fan laa koy liggéey. muy ndeysaan tarkal. noob bu wér la boo xamante ne su ma la koy liggéey sama dama la koy garantir. kon ngoog acca kooku mooy Serigne Mame Cheikh am na solo noonu laay def nag ñëw ci wàllum ubbeeku ba lépp loo dëgmal rek dina taw féexe ni nga ko bëggee nga amee ko ne ubbeeku ci xéwal ak lépp. waaw gis nga ndomba gi. waaw. 14 tëjukaay la mooy wëxëb. waaw micro bi. ndomba gi. 14 tëjukaay moo ci nekk. waaw. muy limu wëxëb. seetu yi ci nekk tamit. waaw. noonu la mel. képp koo xamante ni da ngaa bëgg ubbeeku. ak bayre. waaw. ak kaaraange. nit ñëpp bëgg la lépp lay wuti suñ borom teg ko ci sa loxo. waaw. fexe la am ndomba gi. jaajëf waay. tarkal ndomba la goo xamante ne doo ko takk ci sa ngindig mukk. di sàkku dara te suñ borom du la ko jox. macha allah. tey dina defal bayre. waaw. ak wërsëg ak ubbeeku. jaajëf. ba pare dalay aar
te it lépp looy lijjanti moo xam ay këyit la moo xam lu mën a doon. moo xam këyit wu mën a doon. su nekkee ci sa digg la boo demee di ko sotti boo demee di ko lijjanti suñu borom dina ko leeral. jëf seetu yi di ci nekk day leeral sa mbir dara du lëndëm ci yow. te dara du dëgër ci yow. lépp looy sàkku. suñu borom dafa la koy dëgmal. loolu am na solo. tarkal la jërëjëf Cheikh bi aja kon noonu laay def nag ñëw ci téere bi nga xam ne xaalis moo tax mu jóg téere bu bëgg naa nga wax ci wala nga won leen ko aja na biir bismillah ci téere boobu. lii ngeen di gis nii. waaw lii kàkkatar la. dafa am nag téere bu doy waar boo xamante ni. waaw ci wàllu alal kese lay dox. soo la ko liggéeyalee jël der bi ëw ko ci nga def ko ca kalpe. waaw. weer wi ñu la ko liggéeyee. bala ñu ko dellusi bu fekkoon yow boo ko woon ci millionnaire yi. waaw danañ la boole ci millionnaire yi. bu doon sab liggéey day jóg ko daanu. sab liggéey day yëkkati ko. waaw. lépp loo bëgg a barile. waaw fexeel ba am téere bi. macha allah. boo nekkoon ci benn. waaw yor benn place wala da ngay jékki-jékki rek nit ñi di lim say place. jaajëf waay. nit ñi dañ naan alal ji fan la jóge sax. loolu nag ci téere kàkkatar bii lañ koy liggéeyee. waaw leen ndeysaan moo yéeme. ndax buñ ko liggéeyee pare ba jox la ko pare. waaw day am beneen sunguf boo xamante dañ koy dëbb dara ci kàkkatar bi. boole ko moom nga di ko suuroo. jaajëf. waaye sa loxo yi dina weex tàll ak xaalis te it sa poset fu ñu ko fekk xaalis da cay nekk. tarkal la te lépp looy ut. waaw wala lépp loo nekk day yëkkati ko waaye loolu du wàcc bu mukk. macha allah. mu ngoog jërëjëf Cheikh bi jërëjëf ci xam-xam bi waaye jërëjëf ci leeral yooyu nga xam ne am na solo aca ci feebar micro bi. wàllu kàttan. nit ñi dañ ma ciy woo di ma ci sonal lool. waaw. moo tax tey damaa bëgg a joxe. waaw prix bi. nga xamante ne nit ki ma intéressé rek moom moo ciy woote. wala mu la ndeysaan. ndax nit ñi dañ la ciy gën a sonal. waaw di la woo day laaj prix beeg yooyu. waaw. te man kàttan gi dama ko wóolu goo xam ne bu ma la ko joxee dama la ko garanté ñetti fan. soo gisul li ma la ci wax. waaw delloo sil ma ko. wala ndeysaan. bii ngay gis. waaw sachet bi micro bi. sachet bi day faj ndoxu siti. day faj hémorroïde day raxas sa biir. waaw. tey bu sa ndoxum mànn yu néewoon da koy dolli. tarkal la. bii ngay gis bii da nga koy diw ci sa awra. muy pommade bi. pommade bii da nga koy diw ci sa awra. diw gii sa awra day guddal sa awra wi. ba pare tamit siddit yi néewoon doole ba nga xam ne yow da ngay gaaw bu jógee tamit day gaaw wàcc wala doo gaaw a jugal. waaw da koy dëgëral. nga xam ne mën naa jóg taxaw lu mat 30 minutes wala une heure de temps yoo xam ne du wàccaat. est-ce que. te it booy sëy day tax nga yàgg nga mën a sëy lu mat 20 minutes jàpp 25 ba 30 minutes. tarkal la. ñaar yi la ñuy boole jox la ko. waaw. ñaar yi nag 25000 francs lañ koy wecc ko. tarkal la. pommade bi. ak sunguf si. ñoo ànd. te da lay faj lii te it amul benn effet secondaire. macha allah. daf lay faj. daf lay traité ba nga wér. boo koy jëfandikoo parce que ñaari semaine jàpp ñetti semaine. ci lay jeex waaye yow lu jëm ci wàllu kàttan dootoo ko waxate. jaajëf waay bii ngay diw si awra bii ngay naan mu faj ndoxi siti hémorroïde raxas sa biir. ba pare dolli sa ndoxum góor. bii. mooy guddal awra yi ba pare dëgëraatal sidit yi li tax awra wi nooyoon lool moom lay faj. waaw. ñaar yi nag la ñuy boole jox la ko 25000 francs. leer na nañ. jërëjëf kon mu ngoog aca ñu dem ci wàllum kiis bëgg naa ñu waxtaane ko ndax kiis baax na ci xale. waaye baax na ci mag ndax luy neexal xel moom ku ne bëgg na ko ñëwal ci kiis bi ngay def. waaw kiis moom dafa am ñoo xamante ne dañoo gaaw a fàtte. waaw ñii ay xale lan ñii ay mag lan. waaye képp koy jàng te bépp loo xam doo ko fàtte. am na kiis gu wér goo xam ne bu la ko joxee kiis googu day neexal sam xel. waaw bu dee même mag ñi nga xam ne tamit fàtte da leen a gaaw tamit. wala ñu wut perme wala yu mel noonu nekk bitim réew. kiis googu baax na ci ñoom. macha allah day tax lépp lu la jox examen. waaw da nga koy man tarkal la te lépp loo jàpp doo ko fàtte. moo tax kiis gi tamit képp ku ko yittewoo. waaw mën ngaa woote ci 78 138 38 70. mu ngoog. fa xaw a dëgër ci ñoom. ay kayit daal képp ku ko bëgg. ni kayitu soleil yi yombee bay ban koy sànni. waaw man ci laa koy liggéey. foofu nga koy waaye jaaree képp koo xam ne daal soxla nga ay kayit. waaw bëgg koo am ca réew ba nga nekk. suñ jokkee ba ma wax la nga faral ma kayit yooyu noonu ba ma defal la ci ba wax la ni nga koy def. léegi ay kayit dugg ci sa loxo. jaajëf acca kon ñu jeexal ci actualité combat bi dox ci Siteu ak Balla Gaye nga ne combat bi loo ci gis. non combat yi moom fi ñu toll nii du ma ci waxagoon damay bàyyi ba mu gën a jub si. amoo dara loolu ci laay biir fi mu ne nii naa bàyyi ba mu gën a jub si rek. bu ko defee mu mën cee waxtaan. acca kon dem nañ ci politique. acca nga ne Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko Barthélémy Dias lan nga gis ci Barthélémy Dias. waaw Barthélémy Dias tamit xam nga nag moom li jëm ci wàllu politique beeg yooyu lenn rek laa ciy soññee mooy waxante yu ñaaw yi ci plateau yi dañ ko wàññi. ndaxte wax ju ñaaw rafetul ci pénc te ay kilifa yoo xam ne dañ leen di diglu nañ wàññi yenn discours yi
politique bi moom loolu laa ci waxtaane te it ñii ñu dénk suñu réew mi ñu xool naka la sénégalais bu nekk mën a gis boppam ci réew mi. nañ def loolu muy seen yitte. muy Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye. Diomaye ne def yitteem. waaw. sénégalais yëpp kenn ku ne. la ngay yëngu dox. kenn ku ne mën a gis sa bopp ci réew mi. Sonko tamit jàpp la ko ci. jërëjëf ñu bala nga tàggatoo. baax na waaye di leen sant di leen gërëm jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf.